Salam alaikum. Je suis venu à la maison de la Je ben waay bu wax duma sax tuddu turam mi wax Omar Sall mu dugg ci ñun Tidjane ñuy ñun doon ay talib ci akan gëm salatul fadé diko wërd waaw mu dugg suñu pass pass mu doon luñu miti torop nak wax deug yalla yalla xam mu doon luñu miti ndax té nit amul luddul pass pass ñu amu ku ñul Seydil Haji Malik kon buñ ko laalé ñun suñu dérë day yëngu ay talib ci akan la ama tay buñ gëné fonku julli gëna fonku jaamu yalla ci wërd salatul fadé mo ñu ko may ak jehrutul kamal ak lazim ak akhadara kon tay yoy bu ko waxe amane daf ñuy yëngal te lool du cërem waaw nit ku nekk amul luddul passeportam kon nit war nga mëna laal fenen luddul passeportu jambour mu doon lo xam limu def daf ñoo miti te nañ ko top nak jusqu'au bout waaw yalla xamna lool miti nañu taf dañu ay talib cheikh akhan lan amana tay bo doon laal nga laal fenen lu ngay laal ci tariqa cheikh ñu gëmu ñu du Seydil Haji Malik yalla xamna lool cheikh Tidjane rek lañuy noyé kon nak nit ki boy laal da ngay laal fu jaral laal ñun man nga wax lenen bam dess tariqa cheikh nga ciy tuddu ñun ay talib cheikh akhan lan billahi wallahi tun bu ndey may bu juk fa yat wir salatul fadé yalla cheikh Tidjane la kon tay am lan lo xam waru ko wax muy jëm kaw te nak cheikh nako fay bam xamni de ko yegg bam xamni laal na fo xamni waru ko laal billahi wallahi te bu ngeene fonku dina fonku juromi yalla xamna salatul fadé bi ñuy wir la kon nak nit waro dugg di laal passeportu jambour wax de yalla waaw cheikh kuko togn mo lay dumal bopam yalla xamna la tanta ñangi wax way cheikh nako jeblante ak mom bam xamni fim duggu du cërem te luñ ko def ni mo gëna tout ci ay mbërem bu ndame basikam lay xam lepp deug la ngeen bal ma wax waaw